ndax léegi xeex nañu léegi xeex bu metti ah jaay doole ngi xëpp tibb suuf ak tànk bi attention jege na saakuy ma ngay dóor jege na saakuy caxabal ba attention Dorso jaay doole dugaat na kenn nangu la génn nii laa bëgg jaay doole Dorso ndeysaan ma ngay dóor jaay doole ngay dóor Dorso téy na ah attention arbitre toogal jaay doole Dorso jaar ah laay la ma koy jéem a bët jaay doole koy jéem a bët Dorso bañ na ah bii combat bi metti na combat bi metti na waa Père Ousmane combat bi metti na ndax ñoom ñaar ñëpp dañoo xaw a tolloo doole te booy xool kii di Dorso dafa nekk ci dynamique ba nga xamante ne tey jii nii ndam rek moo ko war ci combat bi nga xamante ne digganteem ak daa jaay doole Père Ousmane. jaay doole nga koy jéem a jaay doole Dorso bañ na jaay doole mu nga jóge yëmbal mbooloo dëkku Adji mbaru ñoom adjudant bi la Père Ousmane. ah ndeysaan Adji. Adji Sakho moo ko ngemb moo ko indi. kon Adji ko ngemb. ak Mamadou Diop Père Ousmane bul fàtte. Mamadou Diop directeur de la production de la RDV. ndeysaan jigi ma ngay dóor ci suuf Dorso jaay doole mi ngi bàyyi loxo bi di xeex ndax loolu wóor na. waaw fa mu jàpp ci geño Père Ousmane moo koy may loolu moo tax. ah xoolal Dorso ngay jéem a yóotu ca ginnaaw ndeysaan jaay doole Dorso ndeysaan ah Dorso koy jéem a bët doon na jaxabal ba attention jël amagul jóg nañ ñoom ñaar laay la laa woo lal arbitre toogal jaxabal ba te nan ba koy jëm laa ilaaha illallah wuu ya tet jaxabal romb xatar bi ko mu bañ waay arbitre toogal waay bi arbitre mooy kan waay waay arbitre waay toogal ah xale yi bëre nañu jaay doole Dorso tet jaay doole jaay na ko doole Dorso na ko déedéet ëppoo ma doole ndax ko maa bëri jaay doole Dorso ndeysaan Dorso jël na bopp bi nag teg ko ci mbagg ma nag ñu ngi bëgg a sonn nag. waaw ñu ngi bëgg a sonn Père Ousmane mais Dorso ndengeen ji mu ndengeen jaay doole day fatt bëree jaay doole moo tax loolu lépp lu mu def rek jaay doole day contrer rek moom mais dafa mën a bëre ndax caxabal yooyu noonu mu ko suruxal sànq bu fekkoon ni moom amul doole amul résistance rek day dem looloo tax saa su ne da koy remplacer rek bu dugalee caxabal da ngay jéggi jëm ko tuur baa mu jëm a xool nu mu ko kiwee. am na foo xam ne da koo xatar bi. waaw da kaa xatar bi sànq parce que ñaari loxo yi da kaa bal benn loxo baa ngi ci ngemb gi kon su boobaa waa ji bu caxabalee rek moom bu roccee ko benn rek mën na kaa tuur mbaa mu xatar bi ko Père Ousmane. laay la ña nga jàppante ba tey. lamb ngay wax. lamb la ndeysaan tey le jeune lambalogue bii ah fi mu nekk nii nag gis nga seen dallu gi ñi ku nekk ngi calculer fi ne fi xool nga gis nga ko xam nga jongale la xale yi wax jongale tubaab la ba dañ naa ma tegal 16 mën na leen tegal 16 bàyyi leen tegal 16 yooyu ay tubaab la ndeysaan xoolal te ñoom ñaar ñëpp ay poids lourd lañu ay lourd lañu booy xool jege nañu 95 kilos yi gis nga rocceeku waat na jëm ci suuf mais loolu du action buy dem non gis nga mu ngi koy jéem a fàqat non mënu koo fàqat daanu ko ci nii mënul nekk ndax loxo ba ca ngemb loxo ba ca ngemb la moo tax mënu ko fàqat mu yaakaaroon da ngaa mi yëpp waaye Père Ousmane yaa ngi gis maa ngi seen taal nañ lamp yi ci stade bi yow it waaw Père Ousmane la ngay gis ëpp na taal nañ nag lamp yi nag doo nitu fii Père Ousmane fils de son père de sa mère bëtt na ko mais xool nga waaye xale bi mën a bëre waay jaay doole mi mën naa bëre
waaye fu ne mi ngi ko bëgg a yegg fu sori de mi ngi ko bëgg a yegg fu sori de su naagoo ci bëre bi rek mi ngi ko bëgg a yegg fu sori de mën naa am lu ko bett Père Ousmane ndax bu naagoo ba yaakaar ni waa ji mënu kaa daan waa ji mën na ko yegg fa nga xamante ne Père Ousmane jaay doole doo du rëcc de ponkal dafa xaj ci yel ponkal xajul ci yel ku xamul fa mu mënee daal fexeel ñëw def la nga mën moo gën a wóor gis nga wër na ko la ma la waxoon laay waay yooyu jaay doole remplacé na ko wër na ko ndombo darso remplacé na ko dina ko daan caxabal ba bañ na daanu na jaay doole daan na darso jaay doole mbëru Modou Diop daan na